adversaire am mais dafa mënut a am loo xamante ne xam nga boo mënut a am lu la gënal da ngay am la fa sës instant yi nag li fa sës la am mais ku xam Bécaye jóge si Mama Lamine Bécaye ñi mu bëree ñëpp warul bëre Baba Jaxal mais promoteur ñoom seen arrangement la ñuy xool parce que dañuy xamante ne Baba Jaxal day mobiliser léegi nag ñoom Baba Jaxal la ñuy tëgguñu Bécaye. mais yow doo tëdd ba guddi nga tiit si Baba Jaxal état de forme bi mu yor ak ñi muy àndal. non du ma mës a tiit si Baba Jaxal ndax Bécaye man xam naa produit bi ma yor waaw Bécaye moom su tëddee day nelaw parce que Baba Jaxal du lu koy jaaxal du lu koy déranger tamit. américain la mooy secret bi ba booy boo andi rek day def jar. ah mais liggéey rek ànd ak ñoom ko su 4-4 parce que man moom sama xel rek doyu ma waaw damay ànd ak ñëpp di liggéey waaw loolay secret bi. lu ñuy xaar secret bi. incha allah yal nañu yàlla doole suturaal ba lépp luñ génn la 11 damay indi ndigal ak kaw baaba foofu laay njëkkee su ma paree ci loolu noonu soog a ñëw si le 15 février bi. mais ndigal ñu ngi koy xaar parce que dara Texas nee na. waaw yow képp la may combat bi mais loolu est-ce que du diis si yow. waaw mais nee naa ko sama combat moo tax may ma ko dara ci entraînement yi du ma ko may dara ci entraînement yi dañuy liggéey nee naa ko combat bii nii sama combat la doo si wane yaa fu soo si wane ñàkk jom da ngay liggéey pour ñëw jël si ndam li ñu daan kaw baaba incha allah. acca yaa ko fa am kooku ñami la ñami mu ngi ànd ak ki nga xam mooy Coach Rassa ñoo ngi ñami liggéey na état de force ñami liggéey na entraîné na xeex na. tànk yi loo gis tànk yi non baax na macha allah. yaa garaw xam nga lépp ndeysaan kookoy Seyda ñami ma ngay ñami Coach Rassa moo ko andi mais état de physique ñami yi doy na ma am na doole. diggante Yeumbeul ak Parcelles la diggante Parcelles Yeumbeul la ay revanche la parce que ba léegi Parcelles lañ mëne Yeumbeul ko mëne waaw moom lañ mëne ba léegi revanche la calcul bi laa xamatul fu mu toll nag. calcul bi 62 33 la. gis nga àddina. am na la gën a ragal. combat spécial bi. wax lu ko leerul. combat spécial bi. kii naan maa ngi Maroc. Alpha yaay barki démb fii laa dem Maroc bi jite ko fii laa dem Maroc presse bi gëm bi jite ko kenn ñëwoon réew mi waaw kay mu ngi noonu ànd ak honorable. acca mbaa xam nga benn affaire. Alou Bakh yaa ngi noonu kooku Cheikh Marouba Gueye mooy maamam Sirat Gueye mooy baay ji Khadim Gueye mooy baay ji Feesaw mooy gaay ji ak lay kara sikarkat état de physique am daf ma jaaxal man chaque jour day andi état de physique boo xamante ne nii da nga naan déedéet moom mbir mi ñoo bokk li nga xam mooy écrit jëlal ma Alou Bakh yaay cadrel ma ko moom Cheikh Marouba Gueye maamam Sirat Gueye mooy baay ja Khadim Gueye mooy baay ja lay kara ak Feesaw mooy baay ja Sirat Gueye mooy baay ja état de physique am doy na ma mu ngi déglu coach bi booy fay nag Yeumbeul la bàyyeekoo Yeumbeul Parcelles dafa di ay combat yoo xamante ne nii ay revanche ndax ñii nga xamante ne ñooy Yeumbeul ñoom ñoo jiitaloon waa Yeumbeul ñoo jiitaloon waa Parcelles ñoom Yeumbeul nee naa la xale baa ngi kii Cheikh Marouba Gueye maamam. Cheikh Marouba Gueye maamam. Cheikh Marouba Gueye maamam. Sirat Gueye mooy baayam. Versale bi nee na géwél la moom la faral. Cheikh Marouba Gueye mooy maamam. waaw Sirat Gueye mooy baay ja. waaw damay bëgg di wax ak moom Moustapha Gueye baayam. Moustapha Gueye mooy baay ja. Ami Kole Gueye mooy bàjjanam. aywa la ilaha illallah. la ilaha illallah. xam nga lawbe bi. man mi ci bàjjani la. xam nga lawbe bi si bàjjan ji la bokk. man mi ci bàjjani laa bokk. ndeysaan barke Serigne Touba asu lawbe laa lay wax. waaw bi nekk si TikTok bi. waaw mooy bàjjanam lenke. la ilaha illallah. kii daa sob rek dugg ci làmb mais bu ko neexoon day toog ñu koy jox. nee naa la ba muy dugg ci làmb sax ay waa këram sax bëgguñu.
waaye tey gis ko. am na adversaire boo xamante ne bu ko daanee. ah ma kaala ko. moom Boy Faye. waaw Boy Faye. ah non moom mii nga xamante ne mooy kii. mooy Alou Bakh Cheikh Modou Gueye. waaw mooy maamam Alou. waaw. dama la bëgg a xam bu daanee ma kaala ko waxloo woon naa ko ay bal. bu daanaatee damay taxaw. naru moo jël micro moo ma ne mbaa coach di nga jëlaat micro ma ne ko naa jéem. dagg na ko. xoolal lii yëmbal parcelle nag. xoolal lii. waaye yëmbal ñoo ñu sànni woon Jamra ba pare taxaw. dër bi laa yàgg. taxaw dër bi la non non dër bi la yëmbal moo ñu jiital li ci kanam rek rawul bët. wuree wa jëm na kañ waxi mbag ndeñ taali bàkk war mbaam. ay te mu ngi noonu Alou Bakh yaay moo la woon ginnaaw Boy Faye. lu waay doon jaay tey mu lamb. léegi mu lamb. léegi. waaye waa parcelle la ñu neen supporter. Alou nag combat am daanul yàgg. waaw. prix dib la koy def. waaw leetoo bi nag mën na yàgg round d'observation mais bu xasee ba tàkk du fay. ba pare daa jàng box. lu jeex na arbitre sifflé na. arbitre ba sifflé na génn seen diggante. leetoo ba dib na. yaay moo la woon ginnaaw. moo teg pied gauche bi. waaw. Boy Faye bu yëmbal moo teg pied droite bi. Boy Faye ñu dox ci jëm ci kaw Alou de. bëree mooy feeñ. ku gën a gaaw sa morom mën nga ne coppet sa tànk morom yegg ko fu sori. kese. parce que bëree ba day déggoo waaye xeex ba du déggoo. déggal loolu. du reporter bay wax coach bay wax. waaw coach bee wax. yaay reporter. waaw man maay reporter man reporter. ba léegi ñoo nga ja Alou armé na gauche cokkaas wàcc na fàq na ko lam cay def doon na ko hypercule gauche droite def na recul mbot na ko wala lan Alou li nga maye Alou ngay maye lan cay def Alou tel na ko da koy mbot wala lan Alou ngi def mu ngi def rotation mu ngi def rotation caxabal na ko Alou defal nank Alou doon na dara amul da leen di bëreloowaat dara amul mais su doon maye Alou Bakh yaay dinaa def nank waaw dara xewul ñun ñoo ngi fii taxaw di gis dara xewul dara amul lu xew. léegi xamul nu mu koy defee foog mu jéem a dem lu vaar ñëwaat. parce que wax nañ ko nga ne ko bàyyi ñu bëre ki nga xamante ne mooy coach ki nga xamante ne nii ma ne père Tam dafa mel ni moo toog nii. mooy Baye Tam bu la may moom fii laay wooyee Alou ne ko hey. àndal ak sa xel àndal ak sa xel nga bëree da nga bàyyi maye bi daa wóolu boppam ba mu ëpp. te nee naa day am benn adversaire boo xam ne combat bi combat la boo xamante ne ñëpp dañ koy bàyyi xel parce que yëmbal parcelle. waaw te yow dafa am foo toll ñi nga tollandool si làmb parcelle ñu commencé di dem yow da nga war a dem donte yaa ngi daan mais daan rek doyul kon combat boo am rek da nga ko war a teg si axe. arbitre bàyyi leen waat ñu bëre waat xaw ma lam jay def. arbitre bàyyi wax ak moom de nee na ko bàyyi ñu bëre waat. waaw bàyyi ñu bëre waat nee nañ am na carte d'appui li jaaxal na ma de. jaaxal na ma de. nee na am na carte d'appui am na Alou Bakh yaay ndaanaan la bërekat la de bërekat la mais tey li mu waroon a andi andiw ko daa waroon def nank rek ndeysaan Alou Bakh yaay reena Boy Faye moo ko daan gannaaw ba arbitre bi jugee si faar soo tët